baat kat dinañ sëgg bëre bi da ngay bañ a bëre moo ma jaaxal yow wax nga ko présidentiel mu duma la. nga ñëw législatif mu duma la. te boo bokkul si ñoom dañ lay gëmloo ne yow doo dara. parce que Sonko li mu wax du dëgg. Macron tamit lim ñu wax. lim ñu wax tamit du dëgg tamit. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax ñu dem déglu ji Cheikh Ousmane Touré après ñëwaat léegi ngeen dégg ko yu mu dugal Barthélémy Dias non kii moo kon gars ñu dem déglu ji vidéo bi. ah waaw Bart bu wax waxu sëgg bëre ak Sonko. ñu ko duma barki démb moom lu muy wax. da nga bañ a sëgg bëre te dinañ sëgg bëre teew ñu duma la barki démb sa bureau de vote sax da nga ko gagné. waaw combat boobu bi muy wax man laa bëgg xam ban combat la. Bart moom xanaa combat ba penc lay moom lay xaar. Bart kat dinañ sëgg bëre bi da ngay bañ a bëre moo ma jaaxal. yow wax nga ko présidentiel mu duma la. nga ñëw législatif mu duma la. kat Bart moom bu yàggee ñu bëgg ko rey nag. dafa mel ni mooy xale ba rek maa la mun te ñu dëkk di ko duma. musuma gis parti politique bu demee comme ni waa Pastef bu demee musuma gis parti politique buy fonctionner comme ni Pastef di fonctionner boo xamante ne maanaam seeni militant ñoom seeni wax dafay dëgër bu ñu amul lu leen neex dañ lay wan ne la amuñu leen neex te boo bokkul si ñoom dañ lay gëmloo ne yow doo dara c'est-à-dire loolu sax bu ñuy wax esprit de gentleman man du ma ko gis. parce que esprit de gentleman mooy sa vis-à-vis da nga koy respecté loolu dans toutes les règles de jeu dañ koo am mooy li nga xamante mooy fair play des règles de jeu su politique ñu koy wax esprit de gentleman mooy sa vis-à-vis ak lu manti doon. sama gars yi déglu ngeen Cheikh Omar Touré ba pare léegi dooméram bi Aliou Sow la ñuy dem déglu ji lu mu yekk Ousmane Sonko ba pare défendre ki nga xam ne mooy Macron gars ñu dem déglu ji vidéo bi après ñu ñëwaat léegi. parce que Sonko li mu wax du dëgg. Macron tamit lim ñu wax. lim ñu wax tamit du dëgg tamit. non mais Macron mais ñoom du waxtaan bi. waaw du waxtaan bi Macron tamit lim ñu wax. moo ñu sosal ñu sosal xam nga lan moo ko jaaxal xam nga lu ma jaaxal mooy lu tax c'est pas Bassirou Diomaye Faye qui a répondu. en tout cas daal Macron lim ñu wax. mais Macron lim ñu wax du dëgg. Macron nee na gars yi ils n'ont pas été reconnaissants. waaw ba pare teg si nee na Afrique surtout Sénégal bu demee ba mel nii France moom moo tax mais ñoom ñoo ñu pillé. ñoom ñoo pillé suñu ressource. mais ñoo ñu pillé avec la complicité de tes présidents de la République. waaw ba léegi man ñooñu laa gën a respecté que suñu ñi ñu jiitu. ñoom ñooñu reconnaissant wul parce que déjà suñu français fa bi déglu ma ñooñu forcé wuñu déglu ma bu baax. ñooñu forcé wuñu mbir mi dafa am ñu doon négocier doon jiite sa réew doon sacrifier sa réew yow di jaay sa réew ñooñu ngay waxal yow te ñooñu ñi ngi fii am na ñoo xam ne génn nañ àdduna am ñoo xam ne am nañ histoire Mamour Dia li mu bëggoon def yépp dañ ko empêché parce que dafa am ñoo xam ne ils étaient soutenus par la France pour ñu def liggéey bi ñoom ñëw ñu fa sax c'est comme l'esclavage ah Cheikh Amadou Diagne am na lu wax lu mos am solo un jour c'est comme l'esclavage jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen dégloo vidéo bu pare maa leen di sant bu baax a baax di leen ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi dañuy njëkkee ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Touré ñëw ci Bamba doog a ñëw ci doomaram bi Aliou Sow gis ngeen Cheikh Omar Touré li nga xam ne loolu la wax dëgg la quoi man combat bi nga xam ne Barthélémy Dias moo ngi koy xaar man combat boobu moo ma jaaxal yow chaque jour nga ne dañ sëgg bëre te saa yoo leen sëggee bëre mu daan la non foofu moom dama fay gàttal quoi damay ñëw ci Bamba li nga wax yëpp dëgg la quoi patriote yi benn lañ quoi parti Pastef benn la fi amul ñaar amul ñett parti Pastef ku fi jaar yoon gars yi dañuy taxaw wax la ko wax naa ko démb ak lu leen ci mën a fekk nag bu dee Bassirou Diomaye Faye la sax dañuy taxaw affronter ak moom ak lu leen ci mën a fekk noonu la fa demee léegi nag li nga xam ne Aliou Sow wax na ko Aliou Sow man daf ma jaaxal quoi Aliou Sow moom ñii duñu ay Sénégalais quoi nit taxaw di défendre Afrique di défendre Sénégal nga ne noonu loolu di fi amee quoi ñooñu lépp lu ñu wax du dëgg quoi français yi ñoom ñooy wax ko du dëgg quoi ndax ñoom ñoo yeewoon suñu maam yi di liggéeyloo suñu maam yi par la force ñu bëgg a nangu seen dëkk di France suñuy Afrique dem dimbali leen buñ ñoom ñu jëlaat seen réew léegi loolu doyu la ñu bëgg a jotaat suñu indépendance bëgg a moomaat suñu bopp bëgg a jël li nga xam ne loolu lañ moom yow nga ne noonu loolu di fi amee quoi suñuy njiit yi dañuy des di dunguru français yi ba léegi nii ba tax na lu Ousmane Sonko wax jamale ko ci France nga ne noonu kii lu muy def nii du yoon Aliou Sow dañ ñuy leeralal quoi fekkee yow français bu ñuul nga wax ñu fekkee yow français nga wax ñu quoi fekkee yow sénégalais nga wala africain nga wax ñu quoi mais yow lii moom sénégalais sañu ko xanaa laa foog non lii jaaxal na ma trop non Aliou Sow du nit quoi billaay walaay
gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen sama gars yi abonné leen ci chaîne bi di like di partage vidéo yi gars yi abonné leen waaye temps yi moom abonné yi wàcc na trop xaw ma nag nu mu demee noonu sama gars yi liggéey bi ñoo ko bokk ñun ñëpp Sénégal la ñuy xeexal gars yi ñun ñëpp ñoo bokk même xeex bi ku seetaan vidéo bi rek jàpp si nga abonné nga like nga partage vidéo bi